waaw léegi nag dafa am benn question boo xam ne dañ ma ko laaj te question bi faaw ma yaatal ko si télé bi ñëpp xam ko muy nit bu génnee àdduna ndax léegi rek yem naa si maanaam mu bàyyi fi ay njaboot léegi ñu bari dañ naan njaboot gi balaa ñu koy denc faaw ñu gis ko ndax loolu aada la wala loo xam ne tamit lu normal la ndax am na ñoo xam ne àttanuñu gis néew ndax loolu lu normal la. waaw nit ki moom lu mu àttan rek lay yenu maanaam gis tam néew laata ñu koy denc ñaanal ko dara nekku si lu bon koy mooy ñu def ko comme ni gars yi koy indi ay appareil ak wala gis naa ko nii la tëddee ak naa la tëddee parce que maanaam fekkee doom la moom bu amee yéene gis waajuram rek lu dëgg la si moom te itam loolu duñ ko xañ mu gis ko ñaanal ko kooku dara nekk si xanaa kay yu nuy tiit mooy ñu wan ko mooy li ma lay expliquer rek lii mooy table yi bii gis nga table bi gis nga jeexital bi gis nga lii néew fi te doon waaye def ci glace bi gis nga bu yàggee gis nga mën na am xet xam nga léegi clim baa ngi nii tiim ko van loo nii tiim ko fii moom mën nay sedd waaye fii tey li muy yelloo mooy nii boo ko defoon tabax parce que bii fii la yem ñaar table la bii fii la yem bii àgg nii fii tey boo ko defoon tabax ba fi mu yem nii nga jël beneen yëkkati ko ba fi mu yem mu dekk nii maanaam doo ko tabax fii sax la nga koy tabax pare nga xam tey sa chambre froide moom bu ñëwoon moom fii lay placé fii lay nekk léegi waaw fii lay nekk waaw fee lay nekk yow kii ngay soxla mooy fee lay nekk table yi foofu lay nekk maanaam fii lay nekk ak fii waaw nga xam ne fii naam dina mën jël 2 mètres nii fii jël 2 mètres mu nekk ñaari étagère xam dañ koy karo xam clim bi da leen di percé bu baax muy sedd su ko defee boo ñëwee maanaam booy fee si néew rek da ngay nettoyé def sa parfum doo am benn kii moom fas la ndax li ñuy bañ muy tooy ci biti moo tax ñu koy fat nii waaw tooyaay bi dafa waral mooy bu nu ñëwee si saasi rek fekk stock glace nekk dañ koy teg glace ci en attendant glace gi maanaam dañ koy dàmpaalee xam nga biir bi moom mu xaw a restauté su ko defee bu nu tafee tuuti ñëw taal clim bi bu nu taalee clim bi nag du tee parfois la jàlloon ci suuf mooy glace gi gis nga mooy waral muy tooy lii nag mën na indi jeexital boo xam ne mën na am odeur boo xam ne toujours dafay xaw a amee tuuti te li ko waral mooy loolu boo amee table yooyu nga xam ne tey dèjà defar nga leen ba xaral leen day boo day rek la benn problème waaw loolu moom mooy itam moom si kii bi la bokk waaw ko koy ku may fas yi maanaam dama nekk jamonoy nawet boo ko bàyyee ci biir tey bu taw fee moom it du gaaw a fendi te booy defar tey ñun bu ñuy defar bu ñu sàngee ba war a toll solo yëre fas nañuy jiital lal ci kawam te boobaa doo ko mën te itam mënoo même boo ko defar woon feneen itam boo ko tegee fas day tooy te mën naa gàkkal maraan bi wala yooyu te boo ko tegee fi am day wow maanaam loolu dina ko muccal lal ankay loolu lu mën nekk la parce que si biti wanen fa mën def mbaar moo xam ne tey comme mbaar mi mën na fa def mbaar moo xam ne fa la fas yi di nekk waaw loolu itam loolu lu ma la wax rek maanaam daal ñun fas yéene nañ daal lu ñu war def fi rek ñu def ko fi incha allah bu ñu gisee bu ñu jàppal bu ñëwee ñu wax lu ñu bëgg rek. ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا ربنا تقبل منا وعافنا واعف عنا وعلى طاعتك وشكرك أعنا وعلى غيرك لا تكلنا وعلى الإيمان والإسلام الكامل جمعا توفنا وأنت راض عنا يا رب العالمين اللهم اجعل أول يومنا هذا صلاحا وأوسطه نجاحا وآخره فلاحا يا أرحم الراحمين اللهم انقلنا من ذل المعصية إلى عز الطاعة اللهم أعزنا بطاعتك
ولا تضلنا بمعصيتك. awuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. ginnaaw bi ni sant yàlla julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou xalifa général des mourides yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. noonu tamit la ñuy ñaanale Serigne Amdou Khady Fall xalifa général ne Baye Fall yàlla na ko suñu borom yàggal fii te mu ànd ak wér. di ñaanal bu baax a baax soxna Saybata Aïdara yàlla yàggal ko suñu kanam ak képp koo xam ne rek kilifa diine nga nekk si réew mi yàlla leen yàlla defal tawféex. macha allah tey nag si àjjuma ji muy le 17 juillet 2026 ñu ñaareelu fanu safar si weeru safar di ñaan si barke Serigne Touba yàlla defal ñëpp jàmm ak tawféex ak képp koo xam ne yaa ngi seetaan site bu mag bi macha allah di Yakhine TV la chaîne de la certitude. ñu ñëwaat fii si Touba si Margo Daaru Marnaan bee passé émission bi ñu doon def mooy fi ñu doon waajalee soxna yi waaye tey ñëwaat nañu fii ñuy waajalee góor yàlla yi ñu indiwaat ay leeral. bërki démb lañ dem Dakar muy le 15 juillet bi passé muy bërkaat démb dem yóbbu woon avance bi biñ ko yóbbee mooy commande bi ñu doon def ci réfrigérateur mortière bi muy chambre froide bi ñu joxe lu toll 1 243 200 ba yónnee ko Chine léegi facture bi moo nekk ni moom lañ doon leen indil après dina leen wax nag ñuy def ba affaire bi ñu jot ko ànd seeg waa si cargo nekk feesa Dalifort macha allah di si am taxawaay bu macha allah daal kon Baye Alilo ñu nekk si Margo bi di jëwriñ ci liggéey bi ñu ngi lay siyaar si bis bu tedd bi di bisu àjjuma ji. auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina walana muhammadin wakin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama taslima. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ko tàmbalee si kilifa gi sëñ Muntaxa nga ñaanal suñu borom gudd fan ak wér ak yokkule ak yéene gu àgg di ko ñaanal njabootam gi di ko ñaanal dañ ko sa Mbàkke mi nga xam ne mooy kilifa Daaru Marnaan ak mboolem njaboot sëñ Abdourahmane yi ma àndal liggéey bi ak mboolem ndongo yi Daaru Marnaan bàyyiwuñu kenn. ñu leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di leen baal àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi. macha allah Baye Ale si ginnaaw bi nga nuyoo tamit ñu ngi siyaar sin koso waaye kilifaam di sin xalif Mbàkke di xalifu maam Thierno borom daaru yàlla na ko suñu borom yàggal fi tam ànd ak wér. tey nag ñu ñëw si Margo bi te xam naa sax bala ñuy xuus si wàllub li ñuy laaj nii muy réfrigérateur mortière bi muy wàllu chambre froide bi néew bi ñu doon taxawu léegi nii. nga xam ni léegi nga noppee si liggéey bi nga ciy liggéeyal suñu borom moom ban heure la fi ñëw ak yenn heure lañ ko waajal xam naa léegi nañ ko waajal ndax fii la ma fekk. waaw mbokk la sax moom daanaka mbokkam yaa ngi si koñ bi xanaa dañuy delluwaat ne inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun rek ndax moom de dañ ni barki dem rek xëy si woon na si koñ bi daanaka ñun gis na ko nag waaye mbokkam nen xëy si woon na si koñ bi am liggéey bu mu fi doon taxawal. war na yàlla dogal ñaari fan nañ si teg tey mi ngi nii moom doon waajal fii te bokk na si ñu ko doon waajal itam doomu yaayam yoo xam ne bokk na si ñoo doon jàppale moom fii la nekk sax di liggéey waaw néew bi nag xam naa ni ñu ngi ma woo si fajar fii la yenn nag bu ginnaaw taksaan waaye dama leen waxe woon rek yooyu moom amuñu si pression boobu ndax tant que courant mi ngi am nañu clim am nañu vente la boo xam ne fu ñëwee nañ ko fa a teg ba lu ñu bëgg si moom ba bu heure bi àggee ñu waajal ko jox kay mbokkam loolu moom amuñu si benn difficulté xanaa kay di dolli sant rek ci mbégte mi bi ñëwee tey nouvelle bu neex bi nga ñëwee te ñu ko doon seen it ndax mbir mi macha allah jàpp naa ni loxo suñu borom moom mi ngi ci biir suñu borom lu mu dugal loxoom ba ko yóbbu rafet si rek da xam ni maanaam bëgg ak bañ la mooy am la bëgg mooy am te gis nga mbir mi Cheikh Abdoulaye nañ ci dem ak xel bu baax a baax a baax ndax sàkku teef la dama ànd ak waa Daaru Marnaan yëpp di ko sàkku ndax kon ko wax ak kon ko waxul yëpp xam nga ni lii ñuy sàkku bu ko indi ci barabu Daaru Marnaan bii di morgue bi lu du jaatu la
ana loolu mooy lan ana loolu mooy frigo yi nga xam ni maanaam mooy denc néew buñ ko waxee tey li si gën a doy waar mooy néew moom bu ñëwee tey nga diwal ko si clim ak jamonoy tàngoor gi mën nga dem sax ba am loo si naqadi waaye fekkee ne wóor na tey bu ñëwee tey si tuwaar yi lay fanaan mën nga si ànd ak dalu xel te loolee lu tax ma ne tey nouvelle yi ñu indil tey neex na lool da nga na woon facture bi mooy lanu sàkk woon ni ñun kat bu nu amee bii ginnaaw jàmp na bu ñu ko amee sax jël mooy ñett tuwaar yi ñu xool ko muy 1 million 200 nangam 243 000 maanaam loolu facture baa ngi nii gis naa ko gis naa itam maison bi la ko jox gis naa signature yeeg tampon yëpp ba paas nañ commande ba si Chine xanaa kay di des kay mooy léegi ñoom waa Chine lan ñuy teg nga xam ni tey wàllu compagnie dafay nekk xam ñooy fexe mu ñëw ak emballage baag ña koy paqueté mooy emballage bi rek bu mu ñëw Sénégal loolee bu ñu ko xamoon tey si nañuy lancé appel te sax la appel moom ñu ngi fi nii fu mu toll nii ginnaaw maanaam lee moom jàll na wax dëgg yàlla mbokk taalibe ñu fi ñëw di nemmeeku mbir mi bu baax a baax di indi seen xalaat ak seen xéewal yëpp di ko joxe loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax kon nag tey bu ñu tollee fii itam dañuy làbbaliwaat rek làbbali ma du lenn lu dum ñu bàyyi xel lañ doon sàkku jëm ci wàllu tuwaay amagul nanu mën naan àgg nañ ci genn wàll gi ndax am nga tuwaar yi waaye nag ana lu koy indi si loolee nañ taxaw ni temu yaakaar naa Cheikh Abdoulaye Yakhine mii bala mu fi jógee dina leen leeralal faram fàcceel leen ko ba mu leer su ko defee ni ma leen waxee woon rek na si ñëpp jàpp xeebuñu kenn nu ñi xeebuñu juróom xeebuñu fukk xeebuñu ñaar fukk xeebuñu fukk junni xeebuñu dara lu waaye ñëw daal jàppal ni sa bopp nga ko defal ñoo ngi woon ak ñëpp di yamal lu ko Daaru Manaan nag parce que ku ko dégg dëkk Touba même bu fekkee ni siyaara woo Daaru Manaan sa mbokk ngi siyaar Daaru Manaan te bu ñàkk itam mos nga fi ñëw taxaw ku ñuy taxawoo Daaru Manaan kon nag mbir yëpp benn la maa ngi tàllal loxo ñëpp lii nga xam ne ñoo ko doon sàkku te mu mel na tey kii nga xam ne tey moom si loolu rek lay dox mooy Cheikh Abdoulaye Yakhine mii nga xam ne maa ngi koy suivre bu baax si YouTube bi ñu ngi yëngu si social yoo xam ne man wax dëgg yàlla dama naan kii nan la koy réglé kon lii bu ma nee man lii doy ma xëy sax firnde la kon nag moom lu mu la ko waroon daana ko def na ko ndax fexe na ba dajale ko fay facture am léegi li des moom mooy ñun nag ay la yowoon nan ko jàppale moom ñu fexe ba loola nga xam tey dox na si jéego ñu fexe ba mu àggal ba mu dugg si Daaru Manaan ñu ngi leen di ñaan daal képp kuy dégg suñu kàddu bi nga taxaw ci ku ko déggul nga jottali ko wax daal marque Daaru Manaan moom ñi fi nekk ñu ngi fas yéene taxaw doon seen i ndongo te leen liggéey bi nag du ñàkk nit boo ko tegee si barab mu toll foo xam ne day yitte wooloo maanaam ñoom ko seqal ñëpp ko war a yëg waaye loolu daal ñu ngi leen xamul suñu yitte la moom suñu yitte la tubaab yooyu suñu yitte la ndaxte itam dama leen ko waxee woon ba ci démb moom laa leen waxaat tey bëggate moom mukk nit jóge fii jege nu lool te mën nu ko téye waaw waaye moom fekkoon ne nit day ñëw rek nu fanaanul wala day yenn loolu moom dinañ ko téye waaye nag koo xam day fanaan ak climat yi ñu jëm ñi nga xam ni bu gënul tàng day gën a sedd bu gënul sedd day tàng rek nañ si jàpp bu baax a baax taxaw si. incha allah waaw nañ si jàpp bu baax waaw macha allah nañ si jàpp bu baax a baax waaye sant yàlla ndax ñi ñaa ngi siy jàpp bu baax ndax ñu ngi siy dox suñuy jéego ndax boobu ba tey duñu gëj ci dëkk bi waaye boobu ba tey duñu gëj di def di wax. te ñu ngi si gis résultat da loo xam ni macha allah matagul 2 semaines ndax suba lay mat 2 semaines ñu dem ba yàlla def li ñu bëggoon doon ko mbëbët maam commande bi dugg na maam commande bi entreprise bi ñu doon jëflanteel muy te mu nekk Chine jot na xaalisam ba jot naa facture bi mu ngi nii. léegi nag li koy def entreprise bi def collaboration entre ñoom pour ñëw indi ko si Sénégal loolu nag moo ñu dese ndax bi ma mujjee wax ak moom si cargo ndax looy wax rek da nga koy waxaat. man damaa bëgg lépp lu may wax rek muy ñu koy xam ba pare ma koy teg si télé bi nit ñi xam fu ñu toll ndax ko loo xam ne ñëpp a koy seetaan macha allah war nañ xam étape bu ñu toll rek ñu xam ni fii lañ toll étape bi ñu weesu mooy étape bu
liñ doon laajte muy réfrigérateur mortière muy chambre froide bi 3 li am nañ ko def nañ commande bi mu toll ak 1 243 200 fay nañ ko ba pare léegi mu ñëw moo des te si cargo bi ma mujjee dégg ak moom dani ma da envoyé naa la vocal yi de lu toll ak plus de 600 et quelques mille dinañ ko jox ñoom ñoo xam ne ñoom seeni frais yi ñuy def ak fi ñuy jaar ba dédouané ko indi ko jëlee ko Chine ba indi ko Sénégal livré ñu ko fii si Touba boobaa incha allah bu ñu demee na ba mu ñëw dinañ ànd ak Dakar Buzz ñu ñëw fii si dëkk bi wan leen ni leen liggéey bi kat li ñu doon sàkku jot nañ si te yàlla na ko yàlla mottali beneen bi tamit muy li ñu koy protéger ndax emballage bi ndax day nekk ay bois yoo xam ni ay matériels yoo xam ni maanaam du doo ko mën a bàyyi ni mu génnee ni ñu ko jëndee ñu dugal ko noonu si conteneur ndax yeneen bagage da koy fekk si te boobaa mën na indi ay débordement wala mu indi ay yàqu-yàqu comme ay machine comme matériel la yoo xam ni matériel électronique la te faa mu am protection loolu moo tax nag te loolu chinois bi ñu ko woowee nee na loolu ñoom budget boobu ñoo koy génnee daal di koy fay kon nag ñun si suñu xalaat daal bu ñu ko yàlla dimbalee incha allahu rabbi lu toll ak 800000 suñ ko lijjantee si kàttanu suñu borom amaana tey dinañ mën a jox si cargo bu ñu si déggaatee beneen frais ba ni ñu fiy ñëwee di ko installé luñ si déggaat ñu jël ko daal di koy tegaat si seen loxo si kàttanu suñu borom kon nag loolu dañ ciy woote waat nit ñi di leen xamal ni wax dëgg yàlla liggéey baa ngi dox ndax diggante bi 2 jours yi macha allah jotaat naa fi lu tolloog 100000 francs waaw jotaat naa ko fi mi ngi ma téye waaw kon ñu amaat buñ ko si dollee ba ndax ba du complété que 600 et quelques mille ndax 600 xaw ma 600 et quelques mille mais facture bi après dama ko bindal si message la ma ko defal moo xam naa sax dina ma vocal na ma ba ma envoyé la ko waaye lépp looy wax na entreprise la boo xam ne si cargo ñëpp ko xam waaw te ñoom dañuy suivre waaw ndax nit moom naan looy xam ni tey boo ko xasee ba monté dugal ko ku nekk siy jote da ngay wax ak koo xam ne xam na li ngay wax am na koo xam ne xamu si dara am na koo xam ne moo la gën a xam li ngay wax moo tax lépp lu ñuy wax rek dañ ciy xool suñu borom te fii ñu nekk nii di tëral doomu aadama yi fii ñu nekk nii léegi lañ fi génne doomu aadama sang ko léegi ñuy wax ak yéen léegi lañ fi génne doomu aadama boo xam ne fi ñoo yendoog moom fii léegi lañ ko sang génne ko kon lépp li ñuy def rek dañuy ñaan yàlla suñu borom dolli si tawfeex dolli si tura ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko si rek ñu yeggale ko waaye dinañ fexe daal ba collecté loolu buñ ko incha allah buñ ko demee ba am ko dinañ ko lijjanti daal di koy jox ndax waa ji sax ni mu baaxee sax macha allah dañi comme dugal na commande bi mën nañoo bàyyi ba ni semaine bii la war a ñëw exemple maanaam xaalis soxla nañ ko pour teel koo dugal moo nu gënal waaye dañi pour nga wan ni am naa confiance boo xam ni fekk mu demee bay waaj a ñëw bu la neexee ngeen compter seen xaalis daal di koy teg sama loxo loolu wax dëgg yàlla defal yombalal noonu loolu waaye yéen bu leen seetaan comme seetaanoo leen ku si dugal sa xaalis na nga fexe bu loo amaat nga defaat ko si bu dee mënoo ko tamit nga ñaanal ñu yeggale ko si jàmm waaye ku si dugalugul sa alal tamit fexeel ba mu dugg si ku si dugal sa alal doo ko rëccu wallahi azim te loolu xam nañ ci dara te yàlla na si yàlla mottalil defal ñu tawféex si jaay rasulillahi sallallahu alayhi wasallam di ñaanal nag képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre waaw de loin et de près fépp fu mënti nekk si réew mi ak waa bitim réew waaye Yakhine TV ñi nga am mbégte si taxaw gi ngeen di seetaan Yakhine TV tey abonné di partager liggéey bi ndax ku nekk da lay woo am na ñoo xam ne dañuy jël émission yi di ko jël di ko partager waat di ko dugalaat ci yeneen plateforme pour mu gën a yaatu te loolu liggéey bu set ak bu sell rek des fois nit da lay woote naan la man mbégte bi ma am si yow mooy lii ngay def nii wax dëgg fa yàlla dañ la war a ñaanal ak góor gi nekk si ànd ak yow si liggéey bi ndax tey lu ñu xamul woon si yu mel nii tey xamal ngeen ñu ko surtout waa bitim réew waaw léegi nag dafa am benn question boo xam ne dañ ma ko laaj te question bi faaw ma yaatal ko si télé bi ñëpp xam ko muy nit bu génnee àdduna ndax léegi rek yem naa si maanaam mu bàyyi fi ay njaboot léegi ñu bari dañ naan njaboot gi balaa ñu koy denc faaw ñu gis ko ndax loolu aada la wala loo xam ne tamit lu normal la ndax am na ñoo xam ne attanuñ gis néew ndax loolu lu normal la. waaw nit ki moom lu mu attan rek lay yenu maanaam gis tam néew laata ñu koy denc ñaanal ko dara nekku si li bon koy mooy ñu def ko comme ni gars yi di koy indi ay appareil rek wala gis naa ko nii la tëddee ak naa la tëddee parce que maanaam fekkee doom la moom boo amee yéene gis waajuram rek lu dëgg la si moom te itam loolu duñ ko xañ mu gis ko ñaanal ko kooku dara nekk si xanaa kay yu ñuy tiit mooy ñu wan ko mu am problème su boobaa nañ jéem waxtaan ak moom jéem koo convaincre ba mu muñ loolu ñu xamul ko ñaankat foo ko defee rek baax na waaye nag bu ñëwee maanaam mel lu mu war a mel ànd ak sago ñu dama bu gis sama waajur
te fekk ni taalaguñu woon kilim wala dara mën nañ ko ko wan bu fekkee itam mu nekk si taabal bi te mu muy ku nu mën a gis loolu amul benn problème xanaa kay li fi nekk mooy ñuy wane néew yi itam nañuy bàyyi xel ni bala ñuy waneenti néew surtout koo xam ni ku ko jege la nan koy saytu ba mu neex a xool bu baax a baax xam ku ñëw it maanaam du am lu mu nettali ci néew parce que nag néew fekkee ni mu ñëwee rek ñaare nga koy wanee maanaam ko ko xool sax day am ay jeexital ci moom lu ma leen waxoon rek néew moom suturaal ko waajal ko bu baax a baax a baax ba nga xam ne ku ñëw ni dama koy xool it bu ñëwee maanaam ñaan lay def rek dem xool bi moom dara nekku si moom xool bi moom ak ñaanal ko moom parce que moom fekk mu fi jógee ak ñu koy rabi ak fekk nga sa xel di nekk si moom ñaan bi moom du la wàcc ñaanal ne moom day lu war jullit lu bon kay mooy def groupe ñëw xool néew ñii di yooku fi jo déedéet loolu moom ñëpp ñeeme morgue war nga ko sax nangu net am na morgue yoo xam ne sax mënoo fa def loolu xëy na suñu morgue bii day morgue boo xam ne boo ñëwee tey mën na la bàyyi nga dugg te du am benn problème parce que doo fi mën a déborder parce que duñ la may foofu déborder ndax ñun duñ la may néew duñ la bàyyi nga wéet ak moom loolu moom yoon may pour néew moom lu mu la jege suñ la koy wan ginnaaw da nga la koo joxoon te ñun waajal na ko ba jébal la ko war laa bàyyi ngay wéet ak moom parce que yow mën nga déborder def ko loo xam te bu ñëwee ñun ñoo si am problème waaye nag xool néew moom wax dëgg yàlla waaw ñaanal ko dara nekku si ñaanal ko waaye da ngay gis ñoo xam ne dañ siy boole loo xam ne damay naa bokk si nga gis néew bi tëdd mooy suñu mbokk soxna yi en général la yëpp nga koy tagg wala nga koy fóon wala nga koy def ay yenn ni daal da ngay gis si marto yi ñuy def noonu boobu moom tudd fa yàlla nañ fa soxla waaye du balaa fi tàggat dara parce que moom boobu ñu ngi lay dégg ñu ngi lay gis te loolu tax du ko neex fa bàkk fa yàlla daal moo gën ak ñaanal ko yërmande suñu borom waaye di ko tàggat yooyu moom waaw nit nag moom jël néew saafante moom raay kii fooga kon ko si jëbi ñaanal ko yooyu yëpp ay cofeel la boo am si moom rek day doolu yërmande loolu yërmande rek la loolu yëpp cofeel la yërmande rek la waaw loolu moom du dara moom waaye tagg bi moom ak bàkkoo ak yooyu ak sëm yoo xam mën naan nangam daam yooyu moom foofu def ba teg suuf maanaam nit moom buy bàkk ba bër bi ci kaw tëral ko war ngaa bàkk mbër moom nante bàyyi ko booy bàkkal mbër bu mag ma waaye moom amatoo loo koy bàkk ndax moom daan na ba pare mi ngi tëdd waaw gën baal na dëgg la macha allah kon yéen ñi bëggoon xam question boobu boo leen amatee seen néew kenn ñëw mën nañ ko terewuñ ko ñu xool ko waaye buñ koy xool bala ñu koy wane ñii koy li leen koy wan nañu fexe di saytu ba mu neex a xool nga xam ne du am benn net ku nekk rek ak sa làmmiñ am na ñoo xam ne dañ koy gisee si anam boo xam ne mën nañ toog naan diw de la mel wala ne liggéey te da naan ñëppay dugg da ngay faa ne nga def groupe sax ñii daanu fii def nii te loolu soxlawu ko beneen bi tamit tagg bi ak kañ bi yooyu yëpp amul solo li ëpp solo mooy boo ko tiimee na nga ko ñaanal raay ko ñaanal ko yàlla jéggal ko si te nga jàng si moom tëral ki ko tëral nga xam ne moom rek mooy mbër mu mag bi muy allahu azza wa jalla taala moom képp moo fi nekk waaw innama amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhana allazi bi yadihi mulku kulli shay'in wa ilayhi turja'un nga xam ne suñu borom moom rek a fi ne te moom rek moo mën moom rek moo sañ kon yàlla ni yàlla defal ñu tawféex defal ñu jàmm ba lii ñu bëgg tamit ñu yeggale ko si jàmm ak salaam si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam kaddu yu mujj yi waaw kaddu yu mujj de mooy sant rek sant moom mën na ni am na tàmbali waaye du am yom waay ndaxte nit moom boo amee bëgg-bëgg di ko sàkku sa xol ba yàgg nga koy tudd sa làmmiñ ba gis ko ñëw taxaw fas yéene la si doxal kooku moom amaloo ko fay maanaam suñu borom koy bàyyi rek mu fay ko kon nag ne la wër ni boo ko yëgee boo ko yëgul yëpp ñu ngi lay wax suñu borom moom mi am fay yàlla na la fay li ma lay wax ne maa ngi koy yëkkati si sama mbokk yëpp nga xam ne ñoo bokk liggéey bi seq lii itam kàddu gi moom mën naa koo jël ni la kat ñoom ñëpp ñoo ngi lay sant ndax it ku ñëwit boo ko déggee sant rek nga si mën a def waaw ndax bu la neexoon yéen ñi kat def leen nangam ak nangam tey fi tey maanaam tey boo mën ko wax sax ñeen tey léegi moom war nañu te itam lu ñuy tàmbali la ndax loolu warteef la léegi si ñun maanaam ku ñëw duñu yàcc rek la ma la waxoon rek gis nga tey ma delluwaat sax di waxtaan nag ci ki nga xam moo fi def fi mu taxaw nii ba ki defaat morgue bii kenn ëpp ko yéene ndax moom ba mu yëgee ni tey morgue bi kat nawet dañuy làqu di seelu buy taw maanaam ñuy làqook ñuy taxaw seen néew muy xam ne mbaar dañ soxla ko rek mbaar ma yendwul daa dem daj ba sa këram ñëw monté ko fii kooku kenn ëpp ko yéene moo nag xëy na bëggu ñuy wax turam sax te ñoo ngi koy nangu loolu waaye ñooy sàkku ñëpp ñu koy ñaanal
am na sax yeneen yoo xam ne am nañu projet boo xam ne tey war nañ koo def fii ndax junj doy na borom xel ndax fekkee dana ay taaba nga xam ne da nga fiy teg néew parfois bu courant coupé nga teg si classe kon bant ba bu tooyee bu yàggee mën na indi xet boobu mën na fa yàgg lu mel ne que lii ma taxaw nii tey fi tey moo yelloon yellu na ci biir nga xam ne day jël ay place yoo xam 110 lay jël rek si 2 mètres nga xam ne maanaam néew mën na tëdd beneen nekk si kaw nga xam ne boo ëllëgee même boo tegee glace da nga ñëw fomp rek yooyu sàkkte fi la bokk parce que bu jëkk daan tëral suuf rek wala ñu jël ay basan teg si boo ñëwee am lu fay def waaye nag maanaam nànk-nànk rek gis nga ñuy liggéey ku ñëw xam ni daal ñu ngi def ay jéego te ku mel na ko yéen ñi maanaam mën nañ yéen a ngi si yéen seen tànk ngi si biir jéegi ñuy dox su jeexoon seen tànk gis ko si ndax lii moom du lu ndaw bu ngeen ñëwee bu nga neexoon yam si parfum jeex na percal bi jeex na lii jeex na xaaral ma dem wuti ko déedéet dafa mel ni sa parfum bi sax jeex na parfum yi nekk yi ñu indi chaque weer dafa mel ni jeex na ma ngoog na sànq ñu doon waajal tuuti si desoon ma ngoog waaye nag léegi boo demee ba léegi yow jàll yooyu yow waxo doo wax yooyu sax waaye yow yaa ngi jàll si chambre froide bi nga xam ne yii sa wër ngeen maa ngi si taxaw te bëgg sax yow macha allah dans 2 semaines nga daal di réglé loolu ba fay facture booy wat na ko léegi nag léegi da koy indi mos te nan doolee góorgóorlu rek alhamdulilah loolu te di la ñaanal rek yow yaa xam li nga bëgg waaye suñu mbooloo mi nga xam ne mooy def li gën bu ko defee ba pare yàlla dëppoog sa bëgg-bëgg allahumma yow tamit yàlla yàggal la suñu kanam ndax boo xoolee wax dëgg yàlla li tax may am cawrate si sa jëmm boo xoolee li nga wax ne liñ tàmbalee mooy parfum yi percal bi saabu bi yooyu lañu nekk doon ko indi sax fii di ko fi indi boo xoolee tey parfum yi jeex na sax mais chambre froide bi ëpp nañu doole goo xam ne sax waxatul lu jëm si parfum moo tax ma ni xam naa sax bu nu yàlla dimbalee incha allah si fii ak lëndi dinaa indiwaat parfum même bu ma ñëwul Touba dinaa fexe yebal ko oto bi may indi ma daal di koy yebal mu indil la ko ba si bunt bi si kàttanu suñu borom lëndi moom dinaa fexe indil la kii bu mag bi nga xam ne ñëpp dinañ si mën a maam di ngeen ko mën a jëriñoo fii comme ni ñu koy soxlaa na parfum yi jeex na beneen bi tamit sa bët yi maanaam loolu yow tamit sa bët yi taxawoon nañ ci pour ñëw am si taxawaay def si social pour taxaw la jël la en charge mais da nga dem ba talatoo sa bët yi sax ndax chambre froide bi kon dalee leen yow sa bopp taxaw laa jug li la gën a jug mooy njëriñu barab bi parce que njëriñu barab bi dëgg la yaay responsabilité tey jii macha allah ku fi ñëw yow yaay futteeku te pourtant si ay conditions yu metti ngay sangee léegi moo si mujj ay conditions yu metti ngay ñëw di sang kii mais da ngay dem ak sa yéene te xam ne lii jaamu yàlla la boo xam ne dara mënu koo remplacer waaye dañuy ñaan nit ñu ñaanalee yàlla na nu yàlla dolli sutura defal ñu tawfeex balaa yàgg sa rendez-vous yi ñu matale lépp nga xam ni lépp lu war si sa bët bi ndax lii ñuy liggéeyal ñun mënul ñu ko suñu bopp tey bi nga nekkee di nekk si kuy sang nii fa imaginel ngay sang macha allah di dagg natt percal bi wëlbatiku macha allah bënd bi te loolu ay bët moo koy def ay gët sa bët bu leerul noo ko yooyu doo ko mën kon nag loolu faaw ñu taxaw si kàttanu suñu borom di la ñaanal nga yàgg fi loolu tànn ak wér. alhamdulilah sant yàlla rek. parce que maanaam jaam yàlla moom. amul calcul. ndax dañ laa tënk. te lii daa bokk si jaam yàlla. kon nag yéen ak ngeen am. yàlla suñu borom matal. allahumma amiin kon liggéey baa ngi noonu soxla nañu incha allahu rabi lu toll ak 800000 nga xam ni lépp lu si war dinañ ko si def mais fii mu leen di wan nii mooy kii bi salle bi foofu ñu bëgg a def étagère yi te karo ko loolu tamit bëgg nañ ko def si kàttanu suñu borom te loolu lépp mën nañ ko see boole te ñaan nañu yàlla comme dugal nañ commande bi mooy ñëw bi moo ko dese kon nañ defaat effort daal di jot si liggéey bi ngeen di abonné tey partagé liggéey bi di gën a yaatu loo leen bëgg a xam si barab bi mel nii incha allah Yakhine TV dina leen ko indi si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam barke borom Tuubaa yàlla na ñëpp am jàmm màggal gii ñu dëgmal ñu nekk si ñaareelu safar yàlla na yàlla defal tawféex ñu dem ñëw da jàmm si dëkk bu tedd bi waaye dellu jàmm fekk fa jàmm tamit képp kuy ñëw muy oto yeeg ak lu mu mënti doon rek yàlla na yàlla teg si yoonu jàmm ñu ànd ak yar ak teggin nga xam ni borom dëkk bi li mu soxla mooy yar ak teggin te yàlla nu ko yàlla defal ñu tawféex si jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Yakhine TV la chaîne de la CDTV di gërëm réew mi ak waa bitim réew jërë ngeen jëf.